nit ku toll ni yow nekk di jokkamaajo jokkale ak say moromu doom ñi nga xam ne barki démb la ñu juddu sa kanam donc c'est tellement compliqué. donc nous souhaitons que di la ko ñaan ci njëkk mbir mi nga jël ko fàtte ko te bañ cee waxaat parce que wax ji nga ko bi nga ciy wax amatul sens te mënu dara changer mënu changer dara ci vie yi mënu changer dara ci situation bi mënu changer dara ci nit ñi. donc vaut mieux que nga xam bu baax a baax que nit ñi vraiment wax jooju commencé naa booy suñu nopp te bu yàggee nit bu kilifa buñ miinee say wax yab la. noonu la demee donc toujours dama bëgg ñu terminer ci li nga xam ne moom mooy situation Mame Ndiaye Savon déjà jot nañ ci ay information que jamono ji Mame Ndiaye Savon ànd tot ak xelam ñenn ñi nag am ay révélation yi ñu ci def jàpp ne est-ce que du mbiru ki nga xam ne moom mooy Dabakh bi ko yóbbee ni mel. wala aussi harcèlement yi nga xam ne réseaux sociaux ñoo ngi koy jël di ko teg ci ndoddam teg ko aussi ci ndodd ki nga xam ne moom mooy jëkkëram yooyu ay traumatismes yi nga xam ne ñoom ñoo ko topp jamono ji mu ngi déliré mu ngi jël ay xaj di leen def compagnon parce que peut-être ci ñooñ la mën a soulager ci ñooñ la mën a amee gisee boppam Noreyni situation Mame Ndiaye Savon ci jamono ji ci internet bi c'est tellement compliqué par rapport ak ni nga xam ne noonu la doxee déjà maam depuis situation bi taxaw ba léegi affaire de góor jigéen ba léegi amul benn yoon buñ ko ci épargner déjà commencé ko ci ses employés ñëw ci jabaram ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci jëkkëram autant pour moi ba ci ñenn ñi nga xam ne ay jegeñaaleem la donc mu nekk situation boo xam ne dañuy dóor toujours ci moom ñenn ñi ne jot information loolu da ko yóbbee ak benn tàggoo xaw a tàggoo tuuti ak sagoom pression yi la ba jamono ji nekku sax Dakar moo ngi fay sa Touba situation bi est-ce que xaj na ci moom en tant que jigéen wala lan la pourquoi toujours Mame Ndiaye Savon ñaar dafa am mooy am na ñu mën a dékku mbir am ñu mënta dékku mbir am ñu mën a téye mbir am ñu mënta téye mbir am na ñoo xamante ne lu problème bëri bu ñëwee ci ñoom du leen déranger parce que xam ne ne takkewuñ laalewuñ du leen déranger am na it ñoo xamante ni lu problème bëri ñu takkee ci ñàkk cee takk ndem problème am na nii rek daf leen di déranger rawatina ñu tudd leen ci mu gën leen mën a yóbbu feneen ak feneen loolu dañ koy comprendre à 100% bu baax a baax léegi nag leen dafa am moom dafa dëkk ci dëkk bi bokk ci dëkk bi di liggéey ci dëkk bi am ay emploi ci dëkk bi xëy na ñi ñu tudd leen ci mu am ci ay xarit ci ñu tudd leen ci à 100% ñu génne la ci da dul mën a yomb ci ñun Sénégal ni ñuy dundee ak a gisee nga buree benn Noreyni boo xamante ni fort boo xamante ni man ku ma doon mën a àndal guddeeg bëccëg ngay wax naan man ça me fait ni froid ça me fait ni chaud parce que man xam naa li ma xam naa ki ma doon xam naa li ma déranger xëy na moom nag mënta jël loolu dund ko barki Dembo Njaay ñu tudd ci ki nga xamante ni mooy borom kër nga dégg journaliste boobu di Papa Ndiaye tool fajiri suma juum tudd ko ci du nit ñee ko ci tudd moom moo ko ci tudd ba affaire bi yaatu am na mu demee ñu gis ko it muy def ay live yoo xamante ni barki démb rek suma juum la xaw ma démb bi muy live fu moo coupé live bi fu ci boppam moo coupé live bi pour mu bàyyi parce que gars yi yaa ngi naan dafay déliré yaa ngi dégg si commentaire ñu naan est-ce que mandiw ñi naan est-ce que nangam sangam léegi nag yooyu yëpp ci esprit ne la mooy li ma waxoon barki démb rek man koo ko yërëm la yërëm gi ma ko yërëm lenn la mooy jigéen la jàmbaar la liggéeykat la léegi nag yooyu yëpp dafa metti ñaaxul li Zal Mbaye Dabakh Zo ñoom ñëpp nekkoon ci yow carrément te waxum góor jigéen gi am fu mu àgg pare wun même pas 2 semaines ñu ne marié wu nga ci biir mariage boobu nga déggaat barki démboo ñaay nga toog dégg ci tudd sa borom kër à 100% sa biir boo nee lisit nga du dëgg léegi nag yooyu rek a nekk ci maanaam ñi ko jege nañ ko gën a taxaw
est-ce que loolu du ko pousse yóbbu ko à ce que muy dem di utiliser drogue di utiliser pour fàtte. non yooyu moom gaa yaa koy wax nii rek yooyu moom man boog man dara influencé wu man ànd naa ku ne wax naa ko fu ne ànd naa ko ne te kenn influencé wu ci dara man su ma nit di influencé moom daf may influencé ci lu baax man lu baax la ma nit di influencé ma nekk ci waaye lu bon déedéet ay maanaam problème boo ko amee à 100% ba mu fàtte la alxuraan nag fi nga déglu ko xasida yaa ngi fi taalibi Sëñ Fallu la nga déglu ko mu apaiser la léegi waaw alxuraan lu mu mënut am da lay apaiser ci saa si xasida yaa ngi fi da lay apaiser boo bëggee def leneen naan pour fàtteeg nangam sangam dala neex rek nañu waxante dëgg loolu suñ borom moom sax ñu ko digle ku tedd ki di jàngale boo meree boo taxawee toogal boo toogee tëddal boo tëddee jugal toog naan ndox yooyu loolu ñu koy jàngal kon suñ mag ñu baax indi nañ fi loo xamante ni moom la ñuy jàngee pour suñ meree sax ñu xool nañ koy apaiser yooyu moom dara ñi ko entourage am daal ñi mu dese nii nañ ko gën a bàyyi xel rek nañ ko gën a bàyyi xel gën ko fasaale gën ko ñaanal gën a dalal xelam ne ko nag fii àdduna la parce que am na yu gën a métti am na ñoo xamante ni seen ndey ak seen bàyyi oto famille lëmb ñooy génn di tukki ñoom ñëpp dee ñu gën a métti amoon na récemment ak caajaay sax yeneen ak yeneen xew fi waa Iran yi nii dañ leen gën chaque jour kenn xamul kii deew ak kii dund yooyu yëpp a fi na bàyyi yooyu xel rek après boosté wu dem bàyyi Sénégalais yi ñu wax rek bàyyi Sénégalais yi wax mu nekk situation boo xamante ne vraiment jàpp nañu xaju ci nit man nag dama ko yërëm en quelque sorte parce que déjà maam dafa lépp lu showbiz di dund wala di ci impliqué rek da nga ciy dégg wala gis ci Mame Ndiaye Savon bii nag da cee raw parce que déjà nit ku nekk ci coin peut-être entourage am yi ñoo ko tooñ wala entourage bi ñoo ko yóbbu à ce niveau le plus important du loolu mais le plus important yi Sénégalais yi war a bàyyi xel mooy que jigéen la dañ ko war a jàppale jigéen la yenn yi attanu ko xaju ci moom c'est comme ça situation Mame Ndiaye Savon mu nekk situation bu compliqué comme ni ma ko waxee nuuré ni léegi mu nekk situation boo xamante ne jamono jii da koo dépassé moom si jëm boppam bañ na ko sax ba ndeysaan son animal de compagnie la jël def ko comme benn arme de soulagement moom lay jël di taf ci wetam moom lay jël di def ak yenam mais aussi état d'esprit bi nga xam ne jëkkër ji am na ko di fu nekk ay wetam chaque fois bu jànkuwule ne wala bu gisee ne mu ngi déliré mu jàppale ko effacé ko wala jël wax ci teg na le mu nekk loo xamante ne nii nit ñi bàyyi nañ ci xel mais Sénégalais yi aussi est-ce qu'ils ont mesuré li nga xam ne moom lañ teg ci ndoddam wala prochaine bi yi nga xam ne ñoo ci laale ñoo ci teq est-ce que mesuré lañ teg ci ndoddu Mame Ndiaye Savon man dama naan yan bi diis na lool jigéen la yan bi diis na lool metti na lool sax mais tout le temps